أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari, man seen mbokk seen xarit Mor Binta Mbub di leen siyaara di leen balu àq ci ayet mubaarak gi ñu jóge. yàlla na yàlla boole baal, yàlla na ko teewe déwén. bu dee na may ñaaw yàlla na dàq ren waru sëñ Babacar Si radiyallahu anhu. kon bu nu defee mulaasaat ci li passé woon wa iz yamkuru bika llaziina kafaru, aaya boobu ak bee ci sootu Tawba yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wa yaba Allahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. sowute fukki sondeel ak ñeent ginnaaw Faatiha, aay bi nga jàng ko ci juróom-ñaari sondeel yi bu ci nekk, beneen aay bi nga jàng ko ci juróom-ñaari sondeel yi. sondeel yooyu nga sarxe leen ci sa bëgg-bëgg, rawatina bu mënee dem ci jàkka wala ci daara. incha allahu aajo boobu la ko tax a jof suñu borom tabaraka wa taala dina ko faj, kenn du ko gàllankoor. bu fekkee da ngay musloot incha allahu yàlla dee la musal ci barkeb aaya beeg barkeb borom gàddaay bi. kon loolu moom laa fa doon junj. waaw suñu borom tabaraka wa taala ni wa maa lahum lan moo leen ñeel àlaa yuasibahum bu leen mbugal allahu yàlla. ñoom ana nu ñu toll ak nu ñu am bay salfaane santaane yàlla yi di ko weddi te yàlla du leen mbugal. waxum te ñoom yasu doona ñuy mëddaan seen masjid haram ci jàkka ja mooy kaaba ga. wa maa kaanu nekkuñu woon awliyaahu addi way méngoom, waruñoo doon ay kilifaam. in awliyaahu déet ay kilifaam way méngoom ilal muttaqoon lu ñu ragal yàlla nga xam ne dafa yàlla bëgg lañ fay def, ñooñ la war a nekk seen loxo. walakin aksarum waaye gën a bari ci ñoom laa yaalamuuna xamuñu. wa maa kaana nekkul salaatuhum seeni julli, daaw ñu julli, maanaam barab yi julli yi nga xam ne moom lees fa war a def, ñuy gëm lañ fa war a def, ñoom ñu occupé ko dafa yendoog yooyu. maa kaana nekkul salaatuhum seen barabu julli ya indal bayti fa néeg ba ilaa mukkaan lu dul walis rek wa tasdiyatan ak tàccu, yooyu rek dañ fa daan yuuxu rek ak tàccu. yàlla ni fa sooxa musuñu ala sa mbugal ga bi ma kuntum ci li ngeen nekkoon takfuruuna di ko weddi. bur yàlla ne inna lasina kafaru naka gaa ñi weddi yunfiquuna daañu dépassé amwaalahum seen alal yi liyasuddu ngir ñu mëdd an sabilillahi ci yoon yàlla. loolu mooy rôle franc-maçon yi ba tey. nit ñu bon ñëpp seeni alal dañu koy jéema gàllankoore diine, di ko financé pour ñu bàyyi diine. yàlla ne fa sa yunfiquuna axal sa nañ ko dundale su ma tàkkoon topp mu nekk alim ci asatan ak perte ku rëccu, ndax daañu ko def ba mu jeex takk su ma yox la bon topp ñu not leen, ndax diine moom kenn mënu ko gàllankoo, ndax bërigo la bu taxaw ci kaw tund. wala sina kafaroo gaa yi nga xam wedd nañu ilaa jahannama, maanaam yosoon def na leen fang ilaa jahannama jëme jahannama, yàlla ci yàlla musal. li yami sa ngir mu jeqee xàmmee maanaam allahu yàlla alxabisa aji bon te mooy yéefar mina tay bi ci aji teey teqale leen. waaye jàll mu def moom yàlla alxabisa aji bon te mooy yéefar ak naafiq baadoo lennam ala baadin ci lenn. fu naafiq nekk fu yéefar nekk yàlla dajale leen, fayar kumahu mu dajale leen ñoom jamian mboole seen. waaw fa yajaaluhu mu def ko fi jahannama ci jahannama. maanaam boo amee dara loo bëgg ngëpp mu tasaaroo, nga boole ko ba mu daje, loolu na nga ko ngëbee mooy fayar ku ma woo. ulaa'ika yooyu gaa umul ñoom alxaasirun ñoo yooyu perte. qul waxal lillazina kafaru ñeel gaa yi weddi in yantahu ndem day talu nañu yuxfar ñu jéggal lahum ñeel leen. buñ bàyyee kéefar ga ak nafiq ga daal gëm ñu jéggal leen. maa xat salafa la weesu woon la dawlu woon la njëkkoon a def
ween yahudu bu ñu delloo nag ci xeex ak Muhammad ak fexeel ko faxat maddat wéy na sunnatul awwalina yoonu ñu jëkk ña koy yàlla daal di indi moom itam na mu daan def ak ñu jëkk ña def ko ñoom waxaatiloo xeexal leen ak ñoom atta la takkoona ba du nekkati fitna li nga xam ne mooy fitna bu rëy mooy bokkaale wa yakkoonte nekk ak diine kulluhu lépp lillaahi ñeel yàlla kenn du jaamu len loolu yàlla fay nen taxaw ndem day talu nañu nag fi na allah naka bur yàlla bi maa amaloon li ñuy jëf basiru aj gis la wen tawalaw ndem dëdd nañu faala moo xam leen ni anna allaha naka bur yàlla mawleekum mooy seen kilifa neemal mawlee baax na moom kilifa gi nga xam mooy kilifa julliti wane ma baax na an nasiru aji dimbalee di yàlla aka baax waaw léegi nag bopp saar yi mooy yasaloona ka anil anfaal ñi nga xam daañu la laaj si màng gi ndax xale yi du ñu ne nun noo ko moom ndax noo doon xeex di jonjoo mag ñe ne déedéet nun noo ko moom ndax noo leen doon joxe xalaat yàlla ni kenn moomu ko ci yàllaa ko yonentam moo ko moom kon yéen ñëpp daal li ngeen war def mooy toog leen kenn moomu ko ci mu mel ni jaboot joo xam ni ñaari njabootam ñu ngi xëccoo dara nga bañ ñu xeex bañ ñu gaañante ndax alal dafa taq ci xol ngeen ni bàyyi leen kenn moomu ko ci ñu daa dem toog ku ne naan sa morom waaw sama papa nangu na ko nangam léegi nag yàlla ni kenn moomu ko ci dem ba mu yàgg nag muy dëkk nag ci waala moo di nettali nu ñu koy séddoo ndax dañu toog ba yàgg rek Muhammad waxul leen lu ci jëm ñu ne waaw alal ji moom conquête bi luñ ci xaar yàlla wàcc wax ni waala moo xam leen ne annama xanimtu naka la ngeen màng la ngeen lokk min seen ci dara lu ngeen jël ci yéefare nii lañ koy séddalee fa anna lillahi naka ñeel yàlla xumusuhoo juróomeel ba wala rasuli ñeel yonent bi dañ koy séddale juróomi xaaj juróomeel ba yàllaa ko moom akub yonentam bi yàlla moom ci la ñuy jënd jaasi ci la ñuy jënd fas armoire bi ci lañ koy jënd li Muhammad moom nag ci lay faj aajoom njabootam banu asim ak li nga xam ne tam mooy jirim yi ak miskin yi ci la leen di teral ñeent ñu tasaat ko séddale ko ñi xare ji woon ñëpp soldaar bu daan dem ca demuloo daañ la daañu sédd borom fas ñaari cër ndax fas wi ak moom ci boppam waaw noonu lañ koy séddalee kon benn ba daal juróomeel ba yàllaa ko akub yonentam wala sil xurba ak borom jigéen ñaale yi wala yataami ak jurim yi wal masakin ak miskin yi wam ni sabili ak doom yoon muy musaafir in kuntum dem nekk ngeen amantum di gëm billahi ci yàlla kon noonu la ñu koy séddalee wa ma ansalna ak li nu wàcce ala abdina sunu jàmbiri Muhammad yowmal furxaani bisub teqalee ba yowmal taxaa bisub dajeeg jamaani ñaari mbooloo ya muy mbooloom yëfare ak mbeerum julli di ca Badar wala bur yàlla kul seen mépp mbir xadiru ajaatan la ko is antum fàttaliku leen yéen ba ngeen nekkee bil udwati dunya ci tund wi nga xam ne moo gën a jegeñ Medina woom ñoom bil udwatil xuswa ñu nekk ci tund wi nga xam ne moo gën a sori warak bu gawar gi te mooy Abu Sufyaan mi nga xam ne moo doon wàllu si ñëw waa Makka mooy Abu Sufyaan mooy yoroon njëgg ma nga xam ne moom la ñëw Abu Jahl doon wàllu si mooy rak bu asfala gën a suufe min kum ci yéen ndax dañoo jaar ci yoonu tefes ga daal di ñibbi Makka raw ñu ne Abu Sufyaan ñu ne Abu Jahl njëgg ma dem nañu teenoo wi ñu ko mu ni déedéet kenn koo xam ni kilifa la di ku may day ni man ami jaam am sàngara ami junjung duma dem lu dul dama dem ba Badar naan sàngara yi ñu loj giléem yi jaam yi woyal ma ñu xam ne may sangu Makka ndeke dafa war a dee ndax ku repp ñi meñ yàlla ne wala towa atum donte da ngeen a dëlante woon ak ñi nga xam ne mooy borom ngànnaay yi laxtalatum kon ngeen faussé filmi aadi ca randiw ba waaye yàlla leen dajale ci lu dul seen coobare ndax saaba yi ba ñu jóg di ànd ak moom dañoo jàpp ne Abu Sufyaan la ñuy kar ak njëg ma waaye nag li tax yàlla def li yàqtiye ngir mu àtte allahu yàlla am ren mbir moo xam ni kaana nekkoon na ci asal ma folandi lu mu nama jëf li yaalika ngir mu halak man halaka ka xalku an baynatin ci lu leer waaw
mooy Abu Jahli ñoom waaye yaa te dund tam te gëm bu la neexal yahlika ngir mu alak mu weddi man alaka ka alku an bayinatin ci layu leer waaye yaa te dund te gëm man haya kan ka xam ne dund na an bayinatin ci lu leer inna allaha naka bur yàlla sami aji dégg la alima aji xam la isiri kahumu fàttalikul bam la leen wone laaw yàlla fi ma naame ke say nalaw xalilan ñuy ñu néew Muhammad day naw yàlla won ko yéefar ya mu mel ni daal dañoo nekk ñu néew lool tuuti mel ni lim bu néew daal waaw wala are kahum doonte wonoon na leen bu la yàlla wonoon ñoom yéefari kasra ñu bari la fasiltum kon ngeen yoon njax da ngeen di nabax wala tanaasatum te kon ngeen xëccoo fil amri ci mbir ya waaye yàlla ba mu koy won yéefar ya Muhammad daa yeewu yéefar yi xeewu ci ay bëtam maanaam kon dañuy dal ci seen kaw rek noonu la ko gisee waaye ba ñu dajee nag gis nañ ni mat nañ leen ñett ndax ñoom junni lañ ci ñoom ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañu walakin Allah waaye yàlla salama moo leen musal ci yonjax muy nabax ak wuute inoona commencé mu alimu na ko xam la moom yàlla bi saati si dóor ci li nga xam ne moo nekk ci dënn yi muy xol yi way siri ka mu fàttaliku moom lañ leen wonee bam lañ leen wone isil taqaytum ba ngeen daje fi ayunikum seeni gët xalilan ñu néew wa yuxallilukum yéen mu néewal leen da ngeen leen a gis ñu néew lool waaw wa yuxallilukum yéen mu néewal leen fi ayunim ci seeni gët kenn ku nekk daal yàlla won leen ci jàkkaarloo ba sampooguñu ñu néew lool ñu daal di yamante li yàq dee ngir ma attillahu yàlla amran mbir moo xam kaa nekk ma fële di nooma def jëf wa ilallahi ci yàlla turjoo lu ñu delloo umuur mbir yëpp yaa yàlla si am yéen gaa yi gëm isa laqitum bu ngeen dajee fi atan ay kuréel fas bu too na ngeen sax na ngeen riposte waskuro la fàttaliku leen yàlla ka seen lu bari la alakum ndax leen yéen tofli oon na ngeen texe yàlla nan ko yàlla defal ko suñu way dawlu defal ko suñu way xame àdduna ak àllaaxira amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin ya ala daari a xam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu alasim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim